xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Ismaïla Diallo di critiquer ki nga xam ni moo di Guy Marius Sagna di wax ni dafa am ab agenda wu boppam nee na lii daal du ab secret nekkul lu nëbbu ca Sénégal 7 Ismaïla Diallo di ab député nekk premier vice-président bu assemblée nationale daal nay critiquer collègue député bi di Guy Marius Sagna daal koy accuser nag daal dafa am propre agenda wam moom Guy Marius Sagna mii nag daal daan nay am ab agenda wu boppam mu ni loolu yi du ab secret te nag dara bett ko ci neen nag daal ñun ñi ñoo nekkoon ensemble ci constitution législative bi loolu daal di xamle ci page Facebook am déclaration bi nag daal mi ngi am ginnaaw ab publication bu Guy Marius Sagna daal di def ci page Facebook am daal di def ab bilan boo xam ne moom mi amal na ko ci juróom benn weer yi mu nekk gun député ci 15e législature bi ci assemblée nationale daal di xam ne nag daal li nga xam ne daal na koy def yëpp en tant que député moo xam muy ay questions écrites yoo xam ne bind na ko gouvernement bi waaye tamit daal moo xam mu nekk jooy goo xam ni mi ngi koy jooy ci lenn ci soxlay waa Ziguinchor gi nga xam ni ñoom ñoo ko daal di fal mu nekk nag 10% ci li nga xam ne moom la daal di bind comme ay questions écrites waaye tam mu nekk sax ay propositions yoo xam daan na koy def mi bokk na ci mise en accusation bu ki fi nekkoon jiitu réew bu Sénégal di Macky Sall waaye moom mi Guy Marius Sagna ba tey daal nay àdduna ci li nga xam ni moo di lay xew ci assemblée nationale daal di wax daal li nga xam ni moo di billet Makka yi nga xam ni kon daal nañ koy jël jox ko lenn ci ay député ngir ñu daal di mën a dem Makka waaye tamit daal nay wax ci li nga xam ni moo di oto yi nga xam ne dañ koy jënd mu toll ci 54 millions te waxtaanee wuñ ko benn yoon moom mi daal na koy ñaawal waaye tamit daal di wax ci ay sukkaru koor yoo xam ni jox nañ ko ay député loolu yi ba tey daal na koy ñaawlu bu baax a baax waaye itam daal di ñaawlu li nga xam ni kon moo di ay ndimbal yu ñu doon dox député yi ñeel li nga xam ni mooy tabaski bi ak korité bi ci loolu yi beneen député bi ko tontu di Cheikh Bara Ndiaye moom mii di xam ne ni rek Guy Marius Sagna li mu wax loolu yëpp dara du ci dëgg daal di wax ne daal li nga xam ni moo di sukkaru koor yi ay tàndarma yoo xam ni dañ leen koo joxoon la te tàndarma yooyee moom Cheikh Bara Ndiaye daal nee na ay pack la yoo xam ni la muy jar motul sax 10 000 te waa Makka lañ wax ni wala waa Arabie Saoudite ñoom ñoo leen ko daal di jox ñoom député yooyee nekkoon ci assemblée nationale ba loolu yi la Cheikh Bara Ndiaye daal di xamle ba tey moom Cheikh Bara Ndiaye di xamle ci ndimbal yi nga xam ne daal la leen koy jox ci assemblée nationale ba nee na loolu yi ay ndimbal la yoo xam ni doonul lu ñu leen may waaye lu ñu leen lebaloon la ñu ni ku bëgg a jël na nga daal di ñëw jël ba xam ne ci sax dañ leen koy dagg ci seen ay salaire te Omar Bamba Diop jëloon na ci te ñu ngi koy dagg loolu yi bi nga ko laajee loolu la ko xamal billet Makka yaat Cheikh Bara xam ne na daal ci ay loterie rek la ñu ko doon def maanaam ay loterie ku bëgg da ngay ñëw wax bind bu ko defee ñu daal def loterie ku sa tur génn ñu lay jox sa billet Makka nga daal dem Makka moom sax mu xam ne nag bokkul ci ñi demee noonu Makka ndax daal fekkoon na mu am billet Makkaam ba pare biñ ko koy wax. ci loolu yi seen web di xamal ni sax ginnaaw bi ñu jotee ay député ñi leen di xamal ni daal groupe parlementaire bu takk wàllu Aïssata Tall Sall daal koy jiite ñoom ñii nag daal daan nañ ñuy xamle ni ñoom laaluñu ci ndimbal yooyu jegewuñu ci waaye nag ñi nga jël lu ñeen nañu dul nag waa Pastef waaye tamit lu jëm ci mbirum non inscrit yi moom ñoom ñi daal daan nañuy wax ni kon amuñ ci benn xam-xam ci boobule mbir ndax dañoo jël wala dañoo bàyyi waaye kon daal Fadilou Keita tamit daan lay tontu ci ab émission bu mu doon def ci télé bu baax bi di xam ne nag daal waxi El Malick Ndiaye ci la gën a gëm ci waxi Guy Marius Sagna kon daal moom ñii mi ngi leen di waxtandikoo tamit bu baax a baax ñu moytu di def yeneen parti yi nekkoon au pouvoir def maanaam daal di xiiroo ak ngaayoo ci seen biir moom Fadilou Keita loolu daal di xamle ci boobu lépp émission waaye daal tension bi gën naa monté kon ci réseaux sociaux yi ñi nga xam ne ay pro Guy Marius Sagna lañ ak ñi nekk ay pro El Malick Ndiaye wala sax ñu fet ci boor yëpp ku ci ne yaa ngi yëy di ci yàbbi di wax sa xalaat ci boobu lépp mbir ba Cheikh Omar Diagne daal dugg ci boobu lépp xew wax ni daal Guy Marius Sagna c'est mon disciple maanaam sama taalibe la loolu daal di xamle moom Cheikh Omar Diagne ba ñu bare kon commencé nag di ci yëkkati ay kàddu di ci yëy di yàbbi dañu jàll ci beneen affaire mbirum Mbour Diop Diaobé moom mi tribunal grande instance de Diourbel fi lañ ko àttee woon Diaobé nag daan nay xamle ab règlement de compte mu daal di am daal di accuser ab commandant du corps urbain ñu daal di koy àttee jeudi ci kanamu bar du tribunal grande instance de Diourbel ngir usurpation de fonctions, outrage, rébellion, menace et porte illégale d'une forme coordonnateur bi nga xam ne mooy coordonnateur bu brigade surveillance municipale di BSM mu de Touba daal di nay weddi lépp ba mu set bañ ko laajee moom mii ci boobu leen mbir Mbour Diop Diaobé daal di ay accusé l'adjudant Mamadou Diakhaté daal ni moo nekk ci ginnaaw arrestation bi yëpp daal neen nag daal dañoo amoon ay antécédents avec commande bu ndaa bu corps urbain de la police de Ndamatou neen nag daal commissaire bu Ndamatou bii nag daal
moom mi nga xam ne nag daal laalewul dara ak mbir mi waaye commandant Mamadou Diakhaté moo nekk origine boobu leen mbir maanaam jàpp ñu ko jàpp neen nag daal ab règlement de compte la neen nag daal invité na sax ay tiktokeur ci commissariat ba ci jamono bi nga xamee ne daan nañ koy yóbbu ca parquet ba moom commandant bi nag daal daan na koy ba jaxase ak commissaire Touré bi loolu daal di xamle kon daal moom Boudi Diop Diawbe mi nga xam ne dañ koo teg loxo mi ngi joxañ ay baaraam tuuma kon ki nga xam ni moo di commandant boobu ñàkk gi ñu ñàkk may visa suñu lion yi Ousmane Sonko daal na ci wax daan nay annulé nag stage ba ñu waroon def ci États-Unis ngir nag ñu daal di koy defee fii ci Dakar mu nekk foo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp moom premier ministre sénégalais bi di Ousmane Sonko daan nay wax nañu annulé stage ba ñu waroon a def ci muy équipe nationale féminine de basketball maanaam équipe bu jigéen ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum basket ñu waroon ko def ci États-Unis neen nag daal nañ ko daal di dakkal ginnaaw ba ñu ñàkkee may ay visa waaye nag daal ay membres yu bari bokk ci délégation boobee daal 5 juillet dañ ko daal di bañal ak 13 membres des staff ñoom ñi kenn amu ci visa ci l'ambassade bu Amérique ba ci Dakar nag daal kon ñoom ñi daan nañu wax ne kon Lions yi nañ fi daal di daal di def li nga xam ne moo di seen ay préparation ngir afro basket bi war a am ci Côte d'Ivoire ngir nag daal di toll stage bi kon dina amee fii ci dëkk bi nga xam ne moo di Dakar ci même dynamique boobu Sonko nag daal nay sant bu baax a baax Chine ci jàppale gi ñu jàppale ngir ñu daal di am ay bourse mën a préparer suñuy ay athlètes ci Jeux olympiques yi nga xam ne moom la ñu waajal ci Dakar 2026 waaye nag daal mi nga xam ne doctrine bi nga xam ne am nañ ko ci wàllum coopération gouvernement fondé ko nag ci respect mutuel maanaam daal respect boo xam ni ku nekk da nga koy jox sa morom waaye dañuy wax souveraineté ak bénéfice partage waaye nag daal moom Ousmane Sonko mi daal di wax ci vision bi nga xam président parti Pastef moom la daal di am ak président de la république vision bi nga xam daal nañ koy am kon daal mi ngi noonee ci mbir mi nga xam ne kon moo fi xew Ousmane Sonko noonu la daal di taxawee. ki nga xam ni moo di Thierno Alassane Sall démb daan nay génn ci ab point de presse daal di wax ci diggante li nga xam ni moo di Azer PAO ak Banque Santander bi daal di génnee ay documents daal di nag wax daal ay irrégularités yoo xam ne jàpp na ni daal ci am ba joxañ baaraam tuuma Jean-Michel Sène waaye Jean-Michel Sène daan nay génn tontu Thierno Alassane Sall moom mii waaye nag yemul ci tontu ko rek indi ay preuve wan ko ni daal li ngay wax ni amul waaye nag daf cee jaari sax. daal di koy tuumaal ci benn projet boo xam ne bi muy am Thierno Alassane Sall moom moo nekkoon li nga xam ni moo di ministre ca joxe jamono mu ni daal boobu génn woon nañ xaalis bu toll ci 45 milliards am fu ñu ko waroon dugal ci leeral ay gox-goxaan loolu nag daal nee na projet ba tey àggul moo tax moom Jean-Michel Sène mi muy laaj ana xaalis bi. moom Jean-Michel Sène daal kon mi ngi laaj Thierno Alassane Sall xaalis boobee fan la dugg ñëwal ñu débat ci loolu daal moo gën kon wax ji nga xam ni yaa ngi koy wax loolu daal kon moom loolu laa di xamle moom Jean-Michel Sène kon jàpp na nag daal moom mi ak Thierno Alassane Sall war nañu mën a waxtaan ci boobu lépp xaalis fan la dugg fan la ko Thierno Alassane Sall dugal loolu kon mën nañu wax ni bokk na ci li gën a fës tey ji ci réewum Sénégal ci li nga xam ni moo di wàllum politique di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.